ay waay xel kom dañuy jëf mbàcc ma nuy jëf góob ma nuy jëf ñoom si yar Serigne Cheikh ñoo rëy ay jëf F3S waaw ay waaw ñoo bëgg Serigne Saliou. jaa ngeen jëf mbokku internet yi ba tey ñu ngi Xelcom ci Mbàcc ak Jërim Gerte bi ñu ngi toog ak cellule santé bu F3S ñoom itam ñuy amal li nga xam ne mooy coffret médicament maanaam li jëm ci wàllum wér-gu-yaram fii nga xam ne mooy diwaanu Xelcom bokk ci biir F3S ñi ngi toog ak jëwriñ ji di jëwriñ Baye El Hadj ñu fas yéene koo laaj taxawaay bu am solo bi nga xam ni équipe médicale bu F3S ñi ngi koy amal maa ngi lay siyaar jëwriñ. ñuy dolli siyaar bu baax leen jox seen wàccuwaay leen ñaanal tawfeex suñu beeg tachir di sant bi ñu yàlla maye ñu mën a ñëw boo fekkee ànd ak mbokki taalibe yëpp di sant ñi nga xam ne ñoom la ñu àndal liggéey bi ndax ñun képp mënuñu waaye nag njaboot gi ñu àndal ñooñu tawféexal ñooñu dimbali kon nag ñu ngi santaat bu baax te ñaan yàlla ñu yàlla defal tawféex barkeb sa waay Cheikh Fall. jëwriñ mën nañoo xam wàccaay bi naka ngeen ko mën a amalee ba mën a def liggéey bu mel nii fii nga xam ne mooy Xelcom. waaw wàccaay bi niñ ko amalee mooy mbokki taalibe yi ñu àndal ku ci nekk daa bàyyi liggéeyam fexe def ay permutation fexe def ba nan lay amee disponibilité pour ñëw li ci njëkk li ci wees ñu def ay sensibilisation jëmee ci mbokki taalibe yi waxtaan suñu biir xool li nga xam ne mooy soxla mbokki taalibe yi ñu ane waale ko ci Xelcom ji ba it zone bu ci nekk ku ci nekk ñu wax la li nga xam ne moom nga war a moytu ak li nga xam ne bu la dara dikkalee noonu lañ war a def waaw loolu daal noonu lañ fi ñëwee ak ndimbalu sëñ bi. bi ngeen ñëwee fii ba tey yan jafe-jafe yan cas ngeen fiy joto am en général si mbokki taalibe yi. en général liñ fi yomb ba am bu dee ci wàllu cuisine li fi am mooy ñiy lakk ñiy daggu ak ñi nga xamee ne saxaar si da leen di sonal en général ñi nga xam ne ay asthmatique lañ ñu loolu it da leen di sonal lool ak ñi nga xamee ne dañuy dagg ak ñi nga xamee ne dañuy lakk ak yooyu noonu da leen di sonal li ci des it xool seetlu nañ ne comme nañ ko defee ca ziar ba na bët yi dafa amoon ay jafe-jafe yu bari waaye bi pa gis nañ ne ci Xelcom ji am na ñu amee siburu ñu bari ndax am na cas yu bari yoo xam ne noté nañ ko ci loolu nag xaw na sonaloon lool man xaw na sonaloon lool waaye nañ ciy sant baax. jot ngeen dem ay cas yu leen dépassé muy cas grave. bon cas yu ñu dépassé fii nag wax dëgg bëriwul ndax ay spécialistes yu nekk am nañ fi ñiy faj bët ak ñëpp ñu ngi fi bien vrai que ne faj bët bi pa ñëwuñu tànkatel mais ñun ñi nga xamee ne ñëpp xayma suñu kii baax na ci lool ñëw nañ amul loo xamee ne danoo sonal ba mënuñ koo lijjanti amagul dañuy ñaan yàlla nañu yàlla defal tawfeex. waaw cellule santé bi ni muy doxee mooy kenn ku nekk bu njëkk da ngay bokk ci fondation ba pare boo bokkee ci fondation ba pare zone boo mën di bokk nga wax ne yow santé ngay def da nga bëgg a bokk ci santé boo ñëwee nag santé am na ay conditions yoo xam ne moom lay def mooy conditions yi mooy bi ci njëkk dafa am ay cotisation yoo xam ne moom la ñuy def ak ku nekk spécialisation bi nga xamee ne foofu nga mënee moom nga ñëwee ne fii laa mënee ñu xool saytu la xool ba xam mënee nga ko ñu daal di xaajale liggéey bi noonu bu boobaa nag comme ni ma ko waxee big rek ku Bamba moom mi nga xam ne moom lañ jox dénk consultation bi ne yaay xëy 8h ba 20h consulté nga ne dama xëy dem ci tool yi yow jàppal ne bokkatoo santé ndax ñun li sëñ Saliou doon saay su nekk suñ ko waxee mu ne moom bu doon ñëwaat àdduna di wut beneen liggéeyu faj li wut kon nag ñu xam ne ñun foofu la ñu yàlla nattoo fi ñu yàlla nattoo nag métti na waaye dañ ko koy sante ndax mu ngi ciy dimbali saay su nekk ndax mënuñu dañuy jéem rek mu ñu ciy fekk si waaw déedéet yemul lañ ko ci suñu daara rek ndax fii nii ñu nekk da nga fi gis ñoo xam ne ci fondation bi la ñuy bokk gis ñoo xam ne duñ bokk ci fondation bi di nga gis ñoo xam ne sax duñ ay jullit duñ ay murit déedéet buñ ñëwee amuñ sedni amuñ xàjj ñëpp la ñuy boole jël ndax nit la rek ñëpp la ñuy jël duñ la laaj fi nga bokk wala fee nga bokk ñëpp la ñu lay jël toppatoo la ba sa yaram nga am tawfeex après ñu jox la ñu jël say contact yëpp bàyyi la nga dem. ñu farataal cellule santé bi bu baax ndax ñun amuñu waañ amuñu ay oto amuñu lenn li ñu am mooy bu mbooloo mi dajee ñu boole suñuy dërëm ak suñuy ñaar dërëm dajaloo ngir ku ci am lu mel ni fitna ñu xool nu ñuy def ba lijjanti la woote wuñ waañ di togg woote wuñ ay oto di dugg suñu oto boobu ku ci nekk am na zone boo bokk zone ma nga bokk fa ngay joxe sas ni ko ñeneen ñi joxe sas te noonu ngay duggee ci oto yi ñëw tey jii nii bala ngeen doon xam dara dañuy takk suñu bagage bay ñibbi ba sëñ mi ñaan nga gis koo xam ne day ñëw ne sama diw day daanu sama kii lii da koy métti sama kii lii da koy métti ñu toogaat nekk ci lool di faj di kii ba kii kon nag cellule santé li muy laaj saa su ne nañu xam ne jëmul ci poche am ci kaw taalibe yi rek dong la jëm ñun amuñu dërëm bu ñu ci ñor amuñu dara duñ ci soxla te suñuy responsabilité la ñuy bàyyi ku nekk fa ngay liggéey professionnel tey jii nii da nga ko xool bu kenn doon prescrire ba juum ci prescription foo ko mën di yóbbu après dañ naan la ñan la ko bindal
nga ne waa fondation Sobe Sëñ Saliou li ñu njëkk a wax ana seen jëwriñ ñu ne Baye El Hadj la ñu ne Baye El Hadj kaay lu la sam mbooloo mi sa njaboot gi ñu def nangam ak nangam bu boobaa say responsabilité c'est engagé te boobaa loolu kéemaan la waaw ñu ngi leen ci soññaat bu baax li nga xam ne dañ koy laaj jëmewuñ ko ci suñu poos ci mbokki taalibe dañ koy jëmale nañ ko xamee noonu ndax ñun saa suñ paree dañuy def contrat delloowaat leen ko soxlawuñ ci benn dërëm waaw kon nag ñu ngi leen sant bu baax di leen sant yéen ñi ndax boobaak léegi yéen a ngi fi bokk ngeen ci ñi fi njëkk a ñëw waaw ndax ñu ne li ñuy jàmbat yoon yi noonu ngeen di jàmbat ndax li ngeen di def saa su ne mooy fexe nu ñuy gisee fondation bi di gën dem kanam kon nag ñu ngi leen di sant baax te di leen jégalu te leen masaw te ku fi ñëw ñu wax la loo xam ne warul xamal ne jikkoy nit la rek waaye ñu ngi ciy jégalu baax barke sa baay Cheikh Fall jaa ngeen jëf ay waay xel kom dañuy jëf mbàcc ma nuy jëf góob ma nuy jëf ñoom si yar Serigne Cheikh ñoo rëy ay jëf F3S waaw ay waaw ñoo bëgg Serigne Saliou